asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax tey dama bëgg nu ñëw defal leen benn vidéo bu gàtt rek ci pannelli precedenza yi plus précisément ci ñeent pannelli yi nii muy dare precedenza ak fermarsi e dare precedenza ak seeni preavviso. Tableau bii moo tudd dare precedenza moom da lay wax ni boo egsee ci incrocio bi fekk ci biir ay oto yu ñëw moo xam ndeyjoor lay ñëw la càmmoñ da nga war a taxaw ci boppu croisement bi xaar ba oto yu jàll nga soog a dem. da ngay daare da ngay may precedenza priorité. Precedenza mooy li nga xam ni boo ko amee yow yaa war a dem mooy priorité. léegi nag yow mi koy daare amoo ko dañ koy daare dañ koy joxe. yow mi koy boo ne abbiamo la precedenza mooy am nga ko yow yaa am precedenza kon yow la ñuy may yow yaa war a dem ñii dañuy taxaw may la nga dem. léegi yow mi gis tableau bi da nga war a daare la precedenza priorité bi amoo ko da nga ko war a joxe. beneen bi mi ngi tudd fermarsi e dare precedenza ñu koy tënk ci stop. Stop mooy fermarsi e dare precedenza. ci quiz yi nag dañ leen ci faral di daane ñu bari yenn saa yi ñu ne la signal bii boo ko gisee mooy signal dare precedenza è falso bii nii du dare precedenza mais fermarsi baatu fermarsi daa war a ñëw poi dare precedenza maanaam boo egsee ci incrocio bi bu fekkee benn oto nekku fa picc nekku fa yow da nga am obligation taxaw ba pare soo ko xool ndax am na oto buy ñëw wala oto ñëwut. waaw yow taxawal ba pare parce que bu fa policier taxawoon nga ñëw rek bëtt incrocio bi mu wax nga ne gisuma oto du tee ma mën na laa bindal nga war a fay parce que da nga waroon taxaw ba pare soo ko xool ndax oto ngi ñëw wala oto du ñëw. ñaareel sax fi ñu koy def incrocio bu xaw a péricoloso lañ ko def foo xam ni pour nga gis ndax oto ngi ñëw sax day jafe. kon li gën mooy nga taxaw soo ko xool ndax oto ngi ñëw wala oto ñëwut. waaw loolu mooy fermarsi e dare precedenza taxawal ba pare soo ko mayee priorité. léegi nag ñoom ñaar ñëpp dañuy am bërëb yoo xam ne bu ñu fa nekkee faaw ñu am ay preavviso. Preavviso mooy loo xam ne da lay aviser dana la ci kanam am na lu fa nekk bala nga faa àgg da ngay xam ne ma nga fa loolu mooy preavviso. lii preavviso di dare di precedenza maanaam preavviso di dare precedenza la. bii tableau bii danaan la à 320 mètres wala 400 mètres wala 500 mètres ñu koy def ñoo xam ñaata ban distance lañ koy def da lay xamal ni à nangami mètre ci kanam boo fa eggee bu fekkee oto ngi ñëw da nga war a taxaw bàyyi ko mu jàll bu fekkee fekkoo fa benn oto mën ngaa bañ a taxaw. Preavviso di dare precedenza ñoom preavviso yi li ci gën a bari ci strada extraurbana la ñuy nekk. strada boo xam ne dafa ne foor yi nga xam ne oto yi dañu fay faral di daw lu bari comme yow da ngay daw lu bari li gën mooy balaa ngaa egg ci croisement bi ñu xamal la ni am na incrocio bu ne ci kanam boo fa eggee da nga war a taxaw bu ko defee nga mën a teggi sa tànk di wàññi ndànk-ndànk ba keroog ngay egg ci incrocio bi. beneen bi mooy preavviso di fermarsi e dare precedenza. Préavis bi dana la ci kanam am na stop bu fa nekk. Stop mooy da ngay taxaw xool boo gisul kenn soo ko dem mais taxawal ba pare soo ko xool. Preavviso di fermarsi e dare precedenza. léegi bu ñu ñëwee ci quiz yi demande bu njëkk bi ci bi nga xam ne mooy pannello dare precedenza dafa wax ne il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii è un segnale di precedenza maanaam ci signal precedenza yi la bokk ci signal priorité yi la bokk ci famille boobu la bokk è vero. bi ci topp dafa wax ne il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii obbliga daf lay obligé a dare precedenza nga may priorité ay veicoli provenienti sia da destra che da sinistra nga may ko ñi lay dikkee ndeyjoor ak càmmoñ yow taxawal may ñaar ñi jógee ndeyjoor ak càmmoñ ñu jàll ba pare nga soo ko dem bu fekkee fekk nga leen fa. bu fekkee fekkoo fa kenn mën ngaa bañ a taxaw. Il segnale raffigurato comporta di dare la precedenza ai veicoli che circolano sulla strada che si incrocia mu ne daf lay wax ni signal bi da nga war a dare precedenza da nga war a may priorité véhicule yi nga xam ne ñi ngi ci strada bi yi ngay dajeel strada bi ngay dajeel oto yi fa nekk yow yaa war a taxaw may la ñu jàll ba pare nga soo ko dem. Il segnale raffigurato viene posto su strada secondaria che non ha diritto di precedenza mu ne strada signal bi ci strada secondaire lañ koy def strada boo xam ne moo gën a tuuti wala moo gën a ñàkk dayoo maanaam strada bi ngay dajeel moo la ëpp maanaa. waaw strada boobu moo ëpp maanaa sa strada bi nga nekk kon yow sa strada bi nga nekk secondaire la bee di ab principal la strada principal la. léegi nag yow mi nga xam ni sa strada amul doole lool yow la ñuy defal tableau bi bu ko defee nag sa strada amul diritto di precedenza yow yaa war a may precedenza bi.
beneen dafa wax ne il segnale raffigurato si trova sulle corsie di accelerazione per emissione in autostrada mu ne da nga koy fekk tamit ci corsie di accelerazione mooy fi nga xam ni booy dugg ci autoroute fa ngay jaaree pour dugg fa mooy fi ngay accélérer sa vitesse pour mën a dugg ci autostrada bi ci bopp corsie di accélérazione ci cat la danañ fa def tableau bi pour xamal la ni bu fekkee yaa ngi war a ji dugg mais oto ngi ñëw da nga war a taxaw. Il segnale raffigurato su strade extraurbane è preceduto dal segnale preavviso di dare precedenza gis nga mu ne signal bi bu fekkee dafa nekk ci strade extraurbane strade boo xam ni extraurbane dafa génn dëkk bi mu ne am na tableau boo xam ne moo koy jiitu moo koy precedere e preceduto moo koy jiitu mooy tableau preavviso bi nga xam ne danaan la ci kanam am na dare precedenza bu fa nekk ndax strade extraurbane principale comme ni leen ko waxee léegi dañ fay faral di daw lu bari moo tax il faut mu am lu lay fàttali lu lay xamal ni ci kanam da nga war a taxaw kon wàññil si vitesse. Il segnale raffigurato preannuncia di moderare la velocità, particolarmente la velocità e all'occorrenza fermarsi mu ne signal bi daf lay annoncé daf lay wax ni ci kanam dafa lay wax ni yow da nga war a moderare mooy nga yemale sa vitesse te bu ko jaree all'occorrenza mooy bu ko jaree nga taxaw waaw bu ko jaree nga taxaw mooy yow bu fekkee da ngaa daje oto yu fa nekk da nga war a taxaw kon bu ko jaree bu fekkee fekk fa oto nag kon jaru ko. In presenza del segnale raffigurato mu ne boo taxee gis signal bi non occorre fermarsi jarul ngay taxaw non occorre jarul fermarsi nga taxaw all'incrocio ci croisement bi se rallentando bu fekkee boo ralentire si ha modo di vedere che non vi sono veicoli in arrivo da nga mën a xam ndax oto ngi ñëw wala oto ñëwul sia da destra che da sinistra ndeyjoor ak càmmoñ maanaam boo ralentire xool gisoo oto droite gisoo oto gauche mën ngaa bañ a taxaw xam nga rallentare bokkut ak fermare da nga ralentire mooy nga wàññi si vitesse rek. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione è vero mu ne segnale prescrizione ci li prescrizione yi la bokk prescrizione ñett la divieto obbligo ak precedenza lan mooy prescrizione tey nit ki bu feebaree dem hôpital médecin bi ay prescription la koy jox da koy prescrire da koy jox ay garab ne ko boo demee lii naan ko suba ñaar midi ñaar ngoon moytul café moytul suukar moytul xorom léegi li nga xam ne moom la tere dañ koy bàyyi li nga xam ne la ko jox da nga koy naan loolu mooy prescrizione léegi ci code bi ñetti signal yi ñooy prescrizione divieto obbligo ak precedenza. Il segnale raffigurato obbliga a dare la precedenza ai veicoli che circolano sulla strada su cui ci si immette mu ne signal bi daf lay obbliga nga dare precedenza nga may priorité véhicules yi nga xam ne ñu ngi circuler ci strada bi nga xam ni ci si immette dañoo war a dugg ñun strada bi nga war a dugg bu fekkee am nga fa oto yu fa nekk da ngay bàyyi bañ jàll ba pare nga soog a dugg kon yow da ngay dare precedenza. La prescrizione del segnale raffigurato mu ne prescrizione bi signal bi joxe si abbinato ad un semaforo bu fekkee dañ ko boole moom ak semaforo vale quando il semaforo funziona a luce gialla lampeggiante mu ne xamal ni fii ak semaforo baa ngi dox normal tableau bi doo ko bàyyi xel mais bu fekkee dafa def luce gialla lampeggiante mooy dafa paan wala dañ ko fay moom semaforo bi moom feu bi bu boobaa man nga topp si tableau bi li mu la wax moom ngay def ndax semaforo bi nekkatu fa. Il segnale raffigurato si trova sulle rampe di raccordo per l'emissione in autostrada mu ne signal bi yaa ngi koy fekk ci rampe yi nga xamante ni moo lay permettre nga mën a dugg ci autoroute rampe di raccordo bu ñu ko compliqué ni ñu ko jàppee corsia di accélération rek fi ngay jaar pour dugg ci autostrada bi boo demee ba ci fi ngay duggee fekk oto bi ñëw il faut nga taxaw may ko moo tax tableau bi moo fay nekk. beneen bi dafa wax ni il segnale raffigurato impone l'uso della massima prudenza al fine di evitare incidenti mu ne signal bi nag da lay imposer da lay wax ni yow da nga war a gën a def attention massima prudenza gën a moytu pour bañ a def accident. È vero léegi falso yi moom duñ ci perdre temps nañ jàll ci beneen signal bi. beneen bi fermarsi e dare precedenza la stop il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii obbliga a fermarsi daf lay wax ni taxawal ba pare in corrispondenza della striscia traversale boo demee ba tolloog striscia traversale mooy ligne transversale bi nga xamante ni moo ne ci bopp koñ ba della striscia traversale di arresto e dare la precedenza agli altri veicoli nga taxawee foofa ba pare oto yi ne ci biir incrocio bi nga may leen ñoom ñu jàll ba pare bu ñu demee nga soog a mën a dem. Il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii impone di arrestarsi mu ne daf lay wax ne da nga war a taxaw e dare la precedenza ba pare nga maye priorité prima di impegnare l'incrocio bala ngaa dugg ci selebe yoon bala ngaa dugg ci croisement bi ci incrocio bi. Il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii obbliga ad arrestarsi mu ne daf lay obligé nga taxaw all'incrocio e dare la precedenza a destra e a sinistra ci croisement bi boo taxawee ba pare
nga maye priorité destra ak sinistra maanaam ñi dee dikkee ndeyjoor ak càmmoñ yëpp da nga war a taxaw may leen bañ jàll nga soog a dem. Il segnale raffigurato, segnal bi ngay gis nii, impone di fermarsi all'incrocio anche in presenza di semaforo a luce gialla lampeggiante. mu ne daf lay imposer, daf lay wax ni daf lay obligé nga taxaw ci incrocio bi même bu fekkee ni da nga faa fekk semaforo mais semaforo boo xam ne dafa tàkk giallo lampeggiante. semaforo moom saa su defee giallo lampeggiante mooy dafa paan wala dañ ko fay mais doxut, bu boobaa tableau bi ngay topp doo topp semaforo. Il segnale raffigurato si trova all'incrocio con una strada con diritto di precedenza. mu ne signal bi yaa ngi koy fekk boo demee ba dajeeg strada boo xam ne jëmi strada bi ngay dajeel moom mi ngay dajeel moom strada boobu moo am diritto di precedenza, moo am priorité. kon moom yow da ngay bàyyi xel oto yi fa nekk yow yaa leen di may. Il segnale raffigurato si trova in genere negli incroci con scarsa visibilità. li ci gën a bari nag moom fi muy nekk mooy incrocio boo xamante ni gis-gis bi foofu dafa scarsa, man dafa néew, doo gis bu baax. è vero parce que waxam naa ko sànq ba expliqué day nekk incrocio boo xam ne fii ak exio doo xam ndax oto ngi ñëw wala oto ñëwul, kon da ngay agsi taxaw soog a xool. Il segnale raffigurato fuori dai centri abitati. mu ne signal bi bu fekkee dafa ne fuori, dafa ne ci biti, nekkul ci biir dëkk bi, è preceduto dal relativo segnale di preavviso. mu ne dana am signal bu ko jiitu mooy signal preavviso yi mën a wax léegi nii, boo xam ne moo lay wax ni ci kanam am na signal stop bu fa nekk, da nga war a wàññi sa vitesse boo eggee ci incrocio bi da nga war a taxaw soog a jàll. Il segnale raffigurato è utilizzato di norma negli incroci di particolare pericolosità. mu ne signal bi ci yoon incrocio yi nga xam ne dañoo xaw a dangereux, dañoo am yenn danger yi fa lañ koy usare. è vero bu fekkonte ni incrocio bu simple la, bu yaatu, bu leer, daare precedenza lañ fay def rek, bu ko defee yow boo ñëwee boo gisu kenn da ngay dem. mais fu dangereux dañuy bëgg nga taxaw yow soo ko xool, boo xoolee dara newu fa nga soog a dem. Il segnale raffigurato può trovarsi in corrispondenza di un passaggio a livello. mu ne signal bi mën nga ko fekk in corrispondenza muy boo egsee ci passaggio a livello tamit mën nga fekk tableau signal tableau stop, mën nga fekk tableau stop ci passaggio a livello. è vero. ñu jàll ci beneen pannello. léegi ñu jàll ci préaviso yi. préavis xam nga bi dalaa defal fii 320 mètres, mais lii exemple la rek, mënoon na ne 400 500 200 mètres 150, ça dépend rek ci fi mu mën a nekk. léegi ki dafa lay wax ne 320 mètres am na dare precedenza bu fa nekk, ki preavviso di dare precedenza la. Il segnale raffigurato è un segnale di prescrizione. mu ne signal bi nga gis ni ci prescrizione yi la bokk. expliqué naa lan mooy prescrizione sànq rek ci avant ba may commencé. Il segnale raffigurato è un preavviso di dare precedenza sia a destra che a sinistra. mu ne signal bi da lay wax ne ci kanam am na fa dare precedenza boo xam ni da lay wax ni da nga war a may precedenza destra ak sinistra, droite ak gauche, ndeyjoor ak càmmoñ. Il segnale raffigurato, signal bi nga gis ni, preannuncia la successiva presenza di un segnale di dare precedenza. signal bi day wax ni boo doxee ba ci kanam am na signal bu topp ci moom, successiva bu topp ci bii, boobu dare precedenza la. Il segnale raffigurato indica la distanza dall'incrocio in cui dobbiamo dare la precedenza. mu ne signal bi daf lay indiquer distance bi dox sa diggante ak incrocio bi nga xam ni boo fa eggee da nga war a dare precedenza. distance bi la lay jox 320 mètres. Il segnale raffigurato preannuncia di rallentare. mu ne signal bi day wax ni da nga war a ralentir per potersi fermare, pour mën a taxaw, se ci sono veicoli qui bisogna dare precedenza. fekk daa am véhicule yoo xam ne yow da nga war a taxaw may leen precedenza, da lay koy xamal ne la ralentiral bu ko defee ba egsee ci incrocio bu fekkee am na oto yu fa nekk nga mën a taxaw. Il segnale raffigurato, signal bi nga gis ni, può preannunciare un incrocio a T in cui bisogna dare la precedenza. mu ne signal bi mën naa preannunciare, mën naa wax ne ci kanam am na fa incrocio a T bu fa nekk boo xam ne dafay niroog lettre T, foo xamante ni boo fa egsee da nga war a dare precedenza. incrocio a T ni lay bindoo, ab strada bu def nii boo xam ne dafa dajeeg beneen strada bu def nii, waaw nga xam ne yow boo ñëwee jàdd nii ngay def wala nga def nii. bu ko defee nag boo ñëwee ci incrocio bi mën ngaa fekk fi ab dare precedenza ci koñ bi, ci boppu incrocio bi ab dare precedenza fii, preavviso bi nekk fii à nangami mètre. waaw léegi nag yow boo ñëwee ba fii da ngay gis signal bi commencé wàññi sa vitesse, boo egsee ci incrocio bu fekkee am na oto yu ne ci biir da ngay taxaw bu oto yi jàlle nga soog a dem sa direction bi nga bëgg a jël nga jël ko. loolu mooy incrocio a T. Il segnale raffigurato, signal bi nga gis ni, è posto su una strada che non ha diritto di precedenza. mu ne ñu ngi koy installé ci strada boo xam ni amul droit de priorité, amul precedenza. è vero, yow strada bi nga nekk te ñu def fa tableau bi amul precedenza. strada bi ngay bëgg a dugg nag oto yi fa nekk ñoo am precedenza.
léegi beneen bi mooy preavviso di fermarsi e dare precedenza. Preavviso di fermarsi e dare precedenza. Il segnale raffigurato, segnale bi nga gis nii, è un segnale di preavviso, segnale préavis la, et di fermarsi e dare precedenza da lay wax ne yow boo eggee ci incrocio ba ci kanam à 320 mètres da nga war a taxaw ba pare xool boo gisul oto dem, mais boo gisee oto nga may ko precedenza. Il segnale raffigurato, segnale bi nga gis nii, preannuncia un segnale di stop a 320 metri, mu ne dafay annoncé ni ci kanam am na segnale stop. Stop mooy fermarsi e dare precedenza boo xam ne mi ngi nekk à 320 mètres ci kanam. Il segnale raffigurato, segnale bi nga gis nii, preannuncia di arrestarsi al prossimo incrocio e dare la precedenza a destra e a sinistra. mu ne daf lay wax ne yow boo eggee ci incrocio bi ci kanam da nga war a arrestare mooy nga taxaw ba pare nag nga dare precedenza oto yu jógee ndeyjoor ak càmmoñ nga may leen priorité. Il segnale raffigurato, segnale bi nga gis nii, preannuncia di fermarsi, mu ne daf lay wax ne da nga war a taxaw 320 metri dopo 320 metri dopo il segnale, boo weesoo signal bi ginnaaw boo weesoo signal bi 320 metri da nga war a taxaw e dare la precedenza pare nga may priorité. Il segnale raffigurato, segnale bi nga gis nii, invita a rallentare, mu ne daf lay invité, daf lay wax ne da nga war a ralentir, wàññi sa vitesse, perché è prossimo un incrocio in cui bisogna fermarsi e dare la precedenza, ndax ci kanam tuuti yaa ngi bëgg a jege ab incrocio boo xam ne boo fa eggee da nga war a taxaw ba pare dare precedenza. Il segnale raffigurato, segnale bi ngay gis nii, è un segnale di prescrizione, ci segnale prescrizione la bokk. È vero. kon mbokk yi lii laa doon indi tey bu ko defee bu ngeen ko seetaanee aimé leen vidéo yi commenté leen incha allah bu fekkente ni am nañ temps dinañ defal yeneen vidéo jërë ngeen jëf